auzu billahi mina seytaani rajim barke borom Tuubaa màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nan wuy ji Ahmadal Mbakki yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nan wuy ji Ahmadal Mbakki màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadal Mbakki ñanantu fan ci ay safar na ñépp jug waajali safar ngir bambara bi mu safar la wàlli Ahmadal Mbakki murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëmam ba mu jujjee ki fa këram di neeru Ahmadal Mbakki murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëmam ba mu jujjee ki fa këram di neeru Ahmadal Mbakki fa man yuhaasim xurumaat yàlla ko li du kuraat leerug sëriñ di lay royaat ci leeri Ahmadal Mbakki bi xarit laa li suyoox la Bamba wax ba ñépp seex ku màggalul sëriñ ba féex doo seeru Ahmadal Mbakki kore tabaski fi samaan ñooy màggalaat ci àddunaan Seex Bamba mooy seen ilimaan nan roy ci Ahmadal Mbakki korek tabaski fi zaman ñooy màggalaat ci àddunaan Seex Bamba mooy seen ilimaan nan roy ci Ahmadal Mbakki ahmaduna fatihati wa masjidi wa surati wa kaabati wa xiblati ani Muhammadal Mbakki ahmaduna xiraati wa fikrati wa jalsati wa xudwati iqamati ani Muhammadal Mbakki ahmaduna tilawati huwa salati millati tilalati wa dawati ani Muhammadal Mbakki Seex Bamba màggal gu mu wax bu ñëwatee na ñépp fa wuy ji xalifaam te di ko jox moo doon Ahmadal Mbakki ca la demoon ca Jesasi noonam yana du dellu si mu del si Makka sasi nan fekki Ahmadal Mbakki ca la demoon ca Jesasi noonam yana du dellu si mu del si Makka sasi nan fekki Ahmadal Mbakki njaareem la njëkk a màggale ca Tasasin la àggale fii la nu Bamba jombale ci yàlla Ahmadal Mbakki bu ñëwatee na ñépp teew di tudd yàlla defi géew guddeeg bëccëg bu kenn goow nan tagg Ahmadal Mbakki jëgbul xuloob mu xaddimaat mu ay boo ki mimiyaat ñu jox ko gaa yi neexi baat ñuy tagg Ahmadal Mbakki jëgbul xuloob mu xaddimaat mu ay boo ki mimiyaat ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmadal Mbakki jëlbul xuloob mu xaddimaat mu ay boo ki mimiyaat ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmadal Mbakki subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin